salaam wa rahmatulah jërëjëf si Mor waaw yéen tamit sax na ne alayhi salaam tabaski na ñaari gàtt benn bi boppam ak njabootam benn bi mu wax ne ñi amut am tabaski ci xeetam la ko yéeneen loolu nag yenn ci zaahiru xadis yi moom day wane def na ko rek comme daxa bi kabshayni amlahayni aqranayni ahaduhuma anhu wa an ahli bayti wala axara anhu wa man lam yudaxi min ummati benn bi da ko yéene boppam ak njaboot benn bi boppam ak képp ku mu tabaski ci xeetam bii nag kon day mel ne def na ko rek am nag benn bu ñëw boo xam ne moom dafa jëfandikoo baat boo xam ne day wane ne difu ko benn yoon dane kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida daxa ishtara kabshayni saminayni aqranayni amlahayni fa ida salla wa xataba ata bi ahadihima wa huwa fi musallahu fa dabaxa summa qaala allahuma an ummati jamia man shahida laka bi tawxid wa shahida li bil balaax nee na daan def moom it sansam buy julli indaale ñaar day jënd boo tabaskee day jënd ñaari gàtt yoo xam ne ay kuuy la doon yu duuf yu am ay béjjën yu weex bu jullee ba xutba daal rey benn bi daan ne bii kat yàlla sama xeet laa ko defal ñun ñëpp képp koo xam ne nangul na la sak tawxiid mooy wéetal na la bokkalu ak dara ba noppi seedeel ma ne ma itam lang ma jotloon jotal naa ko kooku laa yéene ci gàtt bi loolu nag zahiraat bi ñu dikkee kaana ida day wone kon ne difu ko benn yoon def na ko ay yoon waa daa kulli haal bu doon benn yoon rek doy na sëkk bu doon benn yoon rek wallahu taala alam bi sawaab